nee na ci turu Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mouhamadul Amin Baara mooy xalifa Cheikh Sidil Mokhtar itam nee na mi ngi ci biir mu ne na ànd ak Serigne Khadim Mbacké ak Serigne Mouhamadou Aïssa Mbacké ak Serigne Habibou nee nañu fekk si waa daayira fédération Mouhamadul Amin Baara ci njiital Serigne Alhaji Fall ak Serigne Saliou Serigne Abdoul Aziz Baara nga xam ni lii rekk moo ko ñor xasida yi maama mi Cheikhul Khadim nee na di nuyu mbooleem kuréelu xasida yi fi teew ci subaak léegi yépp nee na bàyyiwuñ ci kenn nee na sunu mag bi baax ji di Serigne Cheikh Aliou nee na mbooloom teew fii ànd ak ñun ci liggéey bi nee na ku ne xam na diggante Daaru Xuddus ak Guy Mbind genn kër la nee na kon ñi ngi sant ñëpp nee na di gërëm ñëpp nee na di nuyu ñëpp nee na di jël nag ci nuyoo bi di ci jiital waa Touba Asalem nee na ndax Asalem dañoo dëkkandoo ak sëriñ bi nee na sëriñ bi nag moo leen tànn nee na def leen ay dëkkandoo ñu dëkk ak sëriñ bi dëkkin wu rafet nee na ay année 86 nee na du ko sori diggante boobu nee na boulevard bi biñ koy tuddee corniche Cheikh Mouhamadul Amin Baara nee na boobu xamul woon nit kër Cheikh Mouhamadul Amin Baara dana nekk ci boulevard bi nee na kon waa Asalem ak Serigne Baara yàlla leen boole nee na sant nañ leen bu baax a baax nee na jataay bii nag di jataayu alxuraanul karim nee na di jataayu xafaay nga xam ni Cheikh Sidil Mokhtar moo leen ci joxoon ndigal ngir di ko berndeele ak di ko ñaanale ujaaj yi daan yóbbu baytilaay araam nee na ngeen ko daan taxawaay bu rafet nee na ba ci daaw nee na bi sëriñ bi xamee tële nga xam ni ñëwul nee na yow Cheikh Moustapha mu ñëw nee na nii rekk lañ ko taxawoo woon nee na dara manqué wu ci woon nee na gannaawam itam kenn ku ne xam pas-pasam moom Cheikh Sidil Mokhtar ci liggéeyal lislaam ci liggéeyal Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam ci liggéeyal maamam ja liggéeyal wayu juróom mu sell wa lii nag bokk ci lim daan liggéeyal sëriñ bi nee na daan fab jullit yépp kër gu nekk islaam yi ak kër Cheikhul Khadim yi mu fay jël ay nit di leen yóbbu baytilaahil araam nee na ngir di ci liggéeyal sëriñ bi nee na wax na fii ci biir néeg bii nee na sëriñ bi moo ko digal nee na jëxëral la wax sax nee na liggéey nag yim fi bàyyi bari na yim batale Cheikh Mouhamadul Moustapha mi di xalifaam di xalifa Guy Mbind bari na nee na bii nag dafa bokk ci liggéey yi nee na moo tax ginnaawam itam li fi daan indi sëriñ bi moo fi indi Cheikh Mouhamadul Moustapha ngir ñu gunge ñi dem baytul haram ngir ñi mu yóbbu Makka ni ko sëriñ bi daan defe muy lim boo xam ni toll na ci 26 nee na kon mu sant ci yàlla bu baax sant nit yi itam ndax gannaaw sëriñ bi de kuñ fi daan gis ci nekku sëriñ bi tey gis nañ la ci jotaay nee na kon seen kóllëre ak sëriñ bi nee na mat na sëkk nee na ñi fi daan indi ay teraanga
ngir gan ñi ñëpp kenn ko ci nañ ko daan defe nga ko noonu ñi fi daan ñëwit ñëpp ñëw nañu fi gis nañu sëñ Bassirou Abdoul Khadir gis nañu njabootu Cheikh Mamadou Lamine Bara bi nee na kër gu nekk am na ko fa bàyyi koo ñëw ci jotaay bi ñëw teew bis bi ñi nga xam ni doomi sëriñ bi lañu di ay taalibe wala ay kóllëre nee na kenn ku fi daan ñëw gis nañ la fi nee na kon sant na bu baax nee na li Cheikh Moustapha wax nag sëriñ Alaaji jëmale ko ci taalibe yépp mooy li Cheikh Sidil Mokhtar daan wax daa xàlloon yoon wi ba mu set wécc mu awale ci ñépp ba mu nekkee xalifa Cheikh Mamadou Lamine Bara nee na yaakaar naa sëriñ Abdoul Aziz Kañ fekk na ko ñuy wax ba tudd ni kii taalibe diw la ci kër gi mu ne bëgguma dégg loolu kenn na fi am muy Cheikh Mamadou Lamine Bara nee na te jógu fi nee na kon yéen ñëpp ànd leen tënku ci genn buum nekk taalibe Sëriñ Bara te loolu it ci ngeen aw nee na bi nu mujjee daawu jéeg di ko ziyaar dafa ne li ma bëggoon ci yéen de ngeen doxale ko def ngeen ko te ku def li ma bëgg di nga am li nga bëgg kon li sëriñ bi bëggoon def nañ ko kon fu taalibe Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nekk rek na dalal xelam te góorgóorlu sëriñ Bara da daan wax ni mënumaa tee sama taalibe tiit waaye la muy tiit moom du ko gis kon ku am ku mel noonu si sa yoon bu mu nekk ci sa bopp yow boo xëyee nekkal ci ndigal li tënku ci te bàyyi sa bopp ak sëriñ bi moom dana la defar li war ci yow kon yéen taalibe Sëñ Bara yi dalal leen seen xel gën a góorgóorlu te xam ni Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi mu fi jógee ak léegi juróom-ñett fukki at ak ñaar la 82 ans waaye lu nit nekk xale xam na dara ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mbaa mu dégg ko nee na xale lu mu néew ay at boo ko nee Sëñ Bara mu ne rekk day kon xam nañu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara dañoo xam ca moom nag mooy wilaaya gi nga xam ni àdduna bépp nangul nañu ko te kenn ku ne man nga koo seede képp ku bokkoon ak sëriñ bi it nangul nga ko ku mbokkaloon lislaam bi it nanguloon nga ko te loolu la ko waral nag mooy wayu juróom bu sell wa soxna Aminata Lo nee na bi sëriñ bi génnee takku saani suuf nee na ci penkub jumaa ji nee na ndax foofii jumaa ji nekk day moo nekkoon kër Serigne Touba nee na tànn may nekk diggante barabu Serigne Touba ak Cheikh Mamadou Fadal Mbacké nee na foofee la Serigne bi génnoon nee na ci waxtu wi ñu toll nee na timis di waaj a jot nee na Serigne bi woote ni daa am lu sunu borom dogal dafa soxla man de sama ruu yii moom Serigne Touba Cheikhul Khadim ma wax loolu waaye sama borom may na ma ni de su ma amee ku ma wutu fu demal ma de danaa àggale liggéey bi nee na soxna Aminata Lo daal di jóg nee na fekk am na Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké booba Serigne Bara juróom-ñaari weer ci lay toll nee na soxna si daal di ni ko lii ma gis day nga yanul ko jaam ñi ci aw yiw du ma seetaan mukk jaam ñi di ñàkk yu woowee bàyyi ma doxali la loolee demal Mbacké Kajoor guy mbind kar nga
sanc nga tànneef fa yoonu daaru ku fa siyaar tànneef ko doon muxtaaru waaw nee na ñu daal di génn ca gannaaw néeg ba nee na moom soxna si nee na di ut ndox nee na wala ak mat ndox suuf daal di koy daal Seex Mbàkke Balla maa ngi jóg wayaat la wane waat ndax ñëpp jóg jëfal la yaa mata jóg jëfal sutub Sëriñ Seex Bamba ku lay jëfal Seex Bamba jox laañ ba nee na ci la loolu yàlla dogale soxna si daal di génn adduna nee na it moom la ñu njëkk a denc ci Tuubaa ci barab boobee nee na ci jataay boobu yi nag nee na la Sëriñ Tuubaa def la muy def ci Sëriñ Baar jataay boobee la ko def ca moom nee na daal di koy xamal ni ko képp ku bokk ci sa waa kër yow Cheikh Mouhamadou Lamine Bara dana dugg àjjana te kenn du ko xisaab ne ko lii nag ci yàlla la jóge jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jaar ci sama jëmm ji nee na soog a ñëw ci yow nee na commencé ak jamono yow Sëriñ Bara nee na dana la ñëwee ci cër boobu nee na cër boobu bii nag wax suñ boroom ne ko defal mu def bàyyil mu bàyyi ca la bokk nee na Seex Sidil Moxtaar nag kenn ku ne gis na loolee ci moom kenn ku ne mën ngaa waat ci moom itam ñoom ñépp nag may boobu ak wilaaya bi ñuy dem yóbbaale wu ñu ko de nee na seenu fay rek lañu yóbbaale nee na lépp fi lañ ko bàyyi nee na di dalal xel yi bu baax xam ni dara jógu fi jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke yaa rabbana inal wara tadarahu yaa rabbana inal wara tadarahu li awliyaika mahan li yalfahu ilayka yaa rabbul wara yaa rabbana nee na Cheikh Moustapha mii fi nekk itam yaa rabbana fakun lana di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nee na lépp daje ci moom lépp lu mu mën a def ci moom rek sëriñ bi def na ko ci moom lu mat a def ci moom rek kon du bokk ñaanal ko ñun ñëpp yàlla guddal fanam dolli ak wér-gu-yaram ñu ànd liggéey jërëjëf Mbàkke yàlla na suñu borom guddal sa fan te yàggal sa taxawaay si xaalim bëgg nañu lool yàlla yaa defal nu jàmm ñun dongo yi ñoo ko siyaaree sëriñ bi. waaw nee na dongo yi ñoo ko siyaaree sëriñ bi. di ko sant bu baax. di ko sargale liggéey bii di ko sant nag lool. ak boobu noonu la. nee na ak bii moom it ci la bokk. waaw di ko siyaare di ko sargale ngir jëmmi sëriñ Tuubaa jëmmi sëriñ Modou Bara kon dañuy sëriñ bi Mbàkke noo ngi tuub kaddu gi Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbàkke waxoon ñu ngi tudd Cheikh Moustapha al Karim ñuy ci biir moom nga def ci jotaay Cheikh Moustapha al Karim seen wajuru tedd wa daan wax ni lu baax fu mu àgg fu ne ku baax ko fa àggale waaye bu fa saxee nag kuy defar fa Cheikh Moustapha al Karim bi ñu tuddee jëmm ju tedd ji ci biir daan wax mag ñi ne leen lu baax fu mu àgg fu ne ku baax ko fa àggale waaye bu fa saxee nag kuy defar fa kon Mbàkke mooy jotaay bii nga def àndoon ko sa wajur tedd Cheikh Sidi Muxtaar àndaat ko taalibe bi ak jëmm ji ci biir Cheikh moom la ñu ngi ñaan seen fan gudd te mën na ko ci barkeb Cheikh Khadim loolu laa tënk rek asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh bismillah bismillah kon xanaa bu ñu julee ba pare way liggéey bi